Hadj Assane Gueye. màggaluk Cheikhul Khadim gi yéenekaay bi di L'As xëy jàpp ne ku tedd ki ca Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jibal nëpp ndigal lu jëm ci ne màggal gi lépp incha allah dina lalu ci mesure barrières yi maanaam matuwaayu fagaruy kër docteur digle masque ya ak raxasu gi ci la yéenekaay bi ne dinañ ko màggal googee màggal ci Les Échos porte-parole yoon bi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr di ci indi leeral ci ne mbir mi moom ki ci yore kàddu gu mujj gi xalifa bu tedd bi la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom kilifa gi di fàttali kàdduy xalifa bi ci bi mbas mi teewee mu ne ndawal sunu borom la ca bu mission jeexee mu wàññiku moom ku tedd ki Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr nataalam ñu fekk ko ci Vox Populi mu naan ca màggal gi mooy suñu feet ak indépendance di bis bi ëpp solo ëpp dayoo ci murit màggal gi mooy xew-xew bi gën a ràññeeku ci Afrique xalifa bu tedd bi mu ne mu ngi soññi ñëpp nag di ñaax ñëpp ci colum masque yi La Tribune ak yooyee dénkaane xalif général kulu murit ci wàccoog matuwaayu fagaru kër docteur gis ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu ngi ñàkk Touba médecin chef diwaanu Njaareem di ko ca jàppale docteur Mamadou Dieng ba tey ci La Tribune di ci fàttali ne corona baa ngi fi ba tey ci réew mi di defi lorangeem ak i musibaam ak it di law ci Sénégal kon na ci ñëpp jàpp ci wàllu ñaaxe geeg yeete gi ngir moytu gi dinañ nag jëli matuwaay mu ne ci bërëb bi mbooloo yenn yu ci mel ni jumaa jàg la ko wër ci résidence yi ca kër Serigne si naka noonu it ci garage yi ak marché yi enquête yéene kaay ne leneen lu kilifa yi bëgg indi saafara mooy jafe-jafe kër docteur ci kanamu ñi lànk defi test Covid 19 matuwaay beneen bu ñu jël mooy terem njaay ci fépp fu tofoog am mbooloo lu toll nag ci téeméer ak juróom fukki bërëb yi pajak ne ñeel dialogue national bi l'observateur xëye wotey gox-goxaat yi nu dëgmal ak ndëgg sërëx yi ci mën a am su fekkoon ni dañu ko toxal rapport final bu commission bi nag di waxtaanee politique ci dialogue bi yéene kaay bu groupe Futurs Médias njort mu dugalaat géew politique bi ci réeroog wërwërloo ci réew mi loolee opposition bi moom la teg ne amul bàyyi ngir mën a bokkati fii ci Sénégal ci yeneen i élection ci ñu ne loolu du am lu may dañoo toxal local yi yéene kaay bi njort kon lii lépp xajamal liggéeyub général ñoŋ ak i collaborateur am Les Échos ñëw ci poñ yenu juboo ak yi gindi ko amagul te yooyee waxtaan politique yéene kaay bi ne bokk na ci la ñu maase ànd di léegi luñ rajo mi lañ ko war a def jibal na nit ay xalaati digle ci yëraat gi war ci article 80 arrêt Ousmane Ngom ak lu mel ni liy ñàkkloo léeg-léeg yenn kilifa seeni droit politique ak civil fa juboo amagul nag mooy ci anamu wutug maire bu faatu ak it ci mbootaay gi war a organiser élection Sénégal yéene kaay bi ne tey nag li ñuy waxtaane mooy cumul gi maanaam booleeg ndomba tànk bu président ak président parti wotey gox-goxaan yooyee Le Quotidien moom la mu ca njort mooy bi yoon liste yi bari lool foo nañu ci dindi ko ci local yi waaye yaanaa maar ci yéene kaay bi ñoom seen gis-gis mooy loi bi ci boppam ñeel parrainage jugee fii magistrat bu Sénégal ak kerse gi ci fan yi naka noonu xuloog rubinek mbedd ñenn ci ñoom Le Témoin xëy di jàngat li waral cooxe gi yéene kaay bi ne su weesoo ñàkk yamale gi ci wàllu altraite gi ca baron yi gën cee profito nguur gi dugal loxoom ci seenub liggéey ak ñenn ci kàngami magistrat yu ko nangul moo waral fi puk jeune magistrat yi forum civil moom ci coow li ne président de la république ci boppam moo ci war a jëli responsabilité am di kàddu yi njiital forum civil Birahim Seck yëkkati ci La Tribune juge ba woon Ibrahima Amadou Dem ba tey ak La Tribune moom la mu gis mooy réew mi fi léegi justice bi moomul boppam ñun ñëpp ñu ngi ci danger wàllu football record xëy nataalu Lionel Messi yéene kaay bi njort ne fu mu gën a jege jamono yi mooy équipe bi di Manchester City Kalidou Koulibaly moom doomu Sénégal bi record ne jàppal nañu ko réservé avion privé ci juróomi fan ci weeru septembre lañu koy xaar ca Manchester City wàllu lamb sunu lamb ñëw ci combat bi di Modou Lo Ama Baldé ak promoteur ba ko war a tëgg di Luc ni yàbbiwu ci combat boobee Jules Baldé moom ne xamul sax fu Luc Nicolaï féete waaye Birame Ñing moom nee na combat bi am na te yaar 100% gorom Luc Nicolaï di mbër mi di Zos ci xët bu njëkk bu Observateur waxtaan wu yaatu dox diggam ak yéenekaay bi ci na muy dundee léegi ay projet yu bees Zos ne yenn ci supporter nag ñu ngi sàkku ci moom fan yi mu dellu siwaat ci arène bi.